asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy ngelaw bu takku bi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi si géej gi rawatina diggante Mbour ba Casamance ngelaw bi nag dina tàmbale suba ay booru 23h suñu demee ba mercredi ay boor 18h la ngelaw bi di commencé di wàcc. suba nag condition yi nga xamante ni dina andi taw moom nañ ko fa nemmeeku si biir réew mi ndaxte ñu ngi xaarandi ay taw yi nga xamante ni dinañ intéressé gox goxaan yi nekk si biir réew mi tàngaay bi nag dina desandi tuuti tàngaay bi nga xamante ne tàngaay bu tiis lay doon tàngaay bu ànd ak cóol loolu mooy tax nañu am sensation de chaleur bi. suñu xoolee naataal satellite bi nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir yi ànd ak taw niir yooyu nag nañ intéressé gox goxaan yi nekk si biir réew mi rawatina si bët saalum réew mi si digg réew mi suñu xoolee suba nag niir yooyu nag nañ intéressé gox goxaan yi nekk si biir réew mi tamit rawatina bët gànnaar réew mi digg réew mi si bët saalum réew mi loolu may jox si warum prévision tey si guddi. ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu si diggante ci Ziguinchor dem ba Kédougou taw yooyu nag mun nañ wàlliyaan laal gox-goxaan yi nekk si digg réew mi suñu jëlee Mbour Fatick Kaffrine dem ba Bakel foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu su lu des si réew mi nag asamaan bi dina bëri ay niir tey ñu ngi xaarandi tamit ay taw yi nga xamante ay taw yu yamamaay lay doon diggante Dakar Thiès dem ba si bët gànnaar réew mi diggante Linguère Podor bu dem ba Matam suñu xoolee wàllum tàngaay guddi bi nañ gis ni que tàngaay bi dina fi desandi tàngaay guddi bi wante fu mu gën a néew mooy si gox-goxaan yi nekk diggante Saint-Louis Louga suñu demee tamit diggante Mbour ba Kaolack foofu nañ gis ni que température yi dañ dem ba ñaar fukki degré ak ñaar lu des si réew mi température yi dinañ jógee ñaar fukki degré ak ñeent si Dakar dem ba ñaar fukki degré ak ñeent si bët gànnaar réew mi diggante Linguère Podor Matam dem ba Bakel. suba nag taw yi nañ dellu suwaat bu baax ay taw yu ànd ak dënnu yi nga xamante ni dinañ intéressé gox-goxaan yi nekk si biir réew mi suñu xoolee si bët saalu réew mi digg réew mi ba si bët gànnaar réew mi nañ gis ni que dëkk bi yëpp taw yi nañ ko intéressé ay taw yu ànd ak dënnu taw yooyu tamit mun nañ ànd ak ngelaw bu fort suñu xoolee si wàllum température dinañ gis ne que température dinañ wàññeeku bu baax wante tàngaay bi dina desandi toujours si biir réew mi suñu xoolee suñu naatal bi nañ gis ne fu mu gën a néewee mooy si goxaan yi nekk wetu tefes bi diggante Dakar ak Mbour ak Thiès Dakar moom nañ fa am fanweeri degré ak benn suñu demee si biir réew mi nañ gis ni que température yi nañ ëpp fanweeri degré dinañ dem ba fanweeri degré ak juróom-ñett diggante Podor ak Matam foofu nag la tàngaay bi foofu lañ koy gën a nemmeeku kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi ngelaw bu takku bi nga xamante ni diggante Mbour ba Casamance la ngelaw bi nag dina tàmbali suba ay boor 23h wante suñu demee ba mercredi ay boor 18h nañ gis ne que ngelaw bi dina commencé wàcc suba nag tey su guddi sax lañuy tàmbali sax ay taw yi nga xamante ni dinañ intéressé gox-goxaan yi nekk si bëttu Saalum réew mi si digg réew mi suñu demee suba nañ gis ne que taw yi nag dinañ généraliser wu intéressé gox-goxaan yi nekk si biir réew mi rawatina si digg réew mi si bët gànnaar réew mi ak si bët saalum réew mi kon mbokk yi lii la ñu amoon xibaar noonu ñu ngi leen di jox di jaje ba suba wasalaam